Thiam bokk ci ndayu askan bi nekk ci seen secrétariat général. mën nga dellu si waat ci li nga xamante ni moo sabab seen ndaje fii tey. donc suñu ndajee fii tey dañu am benn atelier scientifique boo xamante ni moom la ñuy def tey di liggéey ci thème bu mel ni l'harmonisation du protocole de Maputo ak le code de la famille. liggéey aussi ci thème boo xamante ni moo di proposition d'un code alternatif wala une correction du code actuel donc le code de la famille ak aussi naka la ñuy def ci xarañteef pour que sénégalais yi xam lan ci lan lañ mën nañu wax suñu état yi di liggéey ci màllum loi jëma ko ci ñoom parce que les lois comme niñ ko xamee c'est pour le peuple et c'est dit aussi au nom du peuple. donc il faut que peuple bi xam li ñuy tëgg ci ay loi naka lañ koy tëggee lan mooy jubluwaay bi ak aussi lan mooy finalité bi ci ñoom donc loolu mooy sabab bi nga xamante ni moo sabab suñu liggéey bi ñu bëgg a sumb tey ci atelier scientifique bi tey bi. plateforme bi ngeen di lancé. ndawu askan bi je pense. ndayu askan bi tey jii lan mooy seen objectif ba ngeen jóg taxaw tem ngir lancer plateforme boobu. je pense que constat la boo xam ku nekk mën na ko defal suñu bopp ci li ñuy gis ci dépravation des valeurs ci li ñuy gis ci importation aussi d'autres civilisations wala d'autres manières de faire ou de penser yoo xamante ne dëppoowul ak suñu aada dëppoowul aussi ak suñu diine loolu ku xippi xool rek da ngay gis ne suñu société mu ngi changer te mu ngi changer li ci ëpp de manière négative ñun nag ndeyu askan bi mën nañ ni suñu juddu mu ngi am 2022 ci bi nga xamante ni dëkk bi jaxasoo woon na xale yi di dee ci ay action yoo xamante ni politique moo ko indi woon te xale yooyu doon génn àdduna ñooñu di gaañu ñooñu nekk laago ñi perte seen liggéey ñun ñëpp ci askan wi lañu bokk te ñun jigéen ñi ñooy seen ndey donc ñun ñu commencé woon lever suñu voix di woo politiciens yi di woo société civile bi di woo ñëpp pour que ñu gën a dal mais ñu xam ni ñun ñii ñu ni neen la donc ci loolu la ndeyu askan bi jóg donc son rôle son objectif principal mooy protéger la famille ak aussi l'enfance donc la petite enfance te xam nañu famille yi mu ngi éclater jour en jour defe naa ci dernière statistique yi ñu am ñu ngi naan presque plus de 300 divorces en une année donc ñu calculer ko ci benn divorce tous les 4 minutes donc kër yi ñu ngi tas te kër yi bu ñu tasee njaboot gu ndaw gi mooy gën a pâtir donc la petite enfance dañ fi war a nekk aussi pour aar leen pour yiir leen donc loolu daal mooy objectif principal li nga xamante ne moo tax ndeyu askan bi sampu fas yéene cee liggéey bëgg ci collaborer aussi ak état ak bépp structure boo xamante ne mu ngi liggéey ci domaine famille et enfance. yan attente ngeen am ci projet bi ngeen xamante ni suñu ko malgré que fi nga xam ne xaw a complexe ci biir Sénégal tey yan attente ngeen am ci projet bi. effectivement liggéey la bu complexe résultat yi tamit teguwul sunu loxo ñun li ñu war mooy en tant que jullit bu ñu gisee lu bon rek ñu jéem ko dindi ak sunu doole suñ ko mënul ñu dindi ko sunu làmmi suñ ko mënul ñu naqarloo mais résultat mu nga ci loxoy yàlla waaye ñoo ngi espérer am ni une oreille attentive boo xamante ni ñi nga xamante ni ñoom lañu dénk nguur gi ñu am ko ci mbëbët yi ñuy mbëbët ak ci jàmbat yi ñuy jàmbat ñu bëgg aussi que peuple bi aussi ndax xam nañu jigéen ñi ñu ci bëri yeewuñ ñu ci bëri li ñuy liggéey ci kaw ci ay loi ak autre presque mën nañ ñu intéressé wu leen mais ñu dem a dem ba nga xamante ne société sénégalaise dafay intéressé wu ci li nga xamante ni mooy xew jigéen ñi comme góor ñi li nga xamante ne mu ngi xew ci dëkk bi mu intéressé leen ñu mën ci jox seen kàddu donc loolu aussi ñu ngi koy sàkku ñu ngi sàkku tamit hémicycle mooy assemblée nationale ñu xool loi yi ñi nga xamante ne ñu ngi koy voté ñu am ay loi yoo xamante ne bëgg nañu ñu votel ñu ko donc ñu amal loi yooyu am na aussi ay loi yoo xamante ne bëgg nañ ñu révoqué donc que mu nekk gouvernement bi que mu nekk assemblée nationale ak peuple Sénégal ñoom ñëpp soxla ñu seen attention ci liggéey bi ñuy def.
tey jii ngeen di xeex ngir valeur yu baax dellu siwaat ci biir Sénégal ñu gis ne am na ay féministes yu waajal def benn marche boo xamante ne ma baal ci kàddu bi dañuy daal di ñuy def tey ban taxawaay ngeen am ci loolu. Je pense que jot nañ leen a yëgal ñun suñu xalaat ci loolu moo di féministes yi comme que dañu lay taayee seen xeex ne dañuy xeex lu bon waruñu koo def ci jëf ju ñaaw ndax jëf gënul ñaaw ay jigéen yu taxaw ci mbedd mi futteeku yaramu neen donc ñun liñ leen di ñaax daal moo di nañu def rek nañ daan def mooy ñuy jàmbat seeni jàmbat fañ ko war a jàmbatee ña ko war a dégg ñu ngi koy dégg lañ ca war a def dinañ ko ci def mais daal que ñun ñëw ci mbedd mi di futteeku ak yooyu loolu rafetul ci ñoom rafetul ci ñun jigéen ñi parce que ñun tamit comme li ñuy wax on est là pour protéger tout le monde donc rafetul ci jigéen ñi rafetul aussi ci société bi donc daal loolu ñu ngi leen ci yedd daal ñu ngi leen ci yedd bu baax a baax pour ñu bañ ko def. Donc la plateforme Ndayu Askan Bi qui est née en 2022 va lancer sa journée pour informer toute la société sénégalaise de son existence pour le 1er janvier prochain. Aujourd'hui, on est réunis ici à Harmattan pour travailler sur des thèmes scientifiques à travers notre atelier scientifique qui aura pour thème de travailler sur l'harmonisation du protocole de Maputo avec le code de la famille, mais aussi de travailler sur une possible alternative au code de la famille ou une correction même du code de la famille existante, et aussi voir les stratégies de vulgarisation de nos travaux. Donc, c'est pour ça que nous sommes réunis aujourd'hui ici. Ndayu Askan Bi a pour objectif de protéger la famille et l'enfance. Et sa devise est Sancaat Néegu Sëy yi foofu njaboot gi. Donc, voilà les objectifs résumés, donc les objectifs de Ndayu Askan Bi. Et comme on le sait, on a vu que les féministes préparent une marche. Elles ont dit qu'elles vont faire mieux pour cette marche. Quelles sont vos impressions? Effectivement, nous avons eu cette information que c'est le collectif des féministes qui vont faire une marche le 31 décembre, une marche où elles seront nues. Donc nous, tout ce qu'on a à leur conseiller, c'est que quand vous menez un combat, pour combattre quelque chose de mal, il ne faut pas le faire d'une manière malsaine. Donc on leur demande juste de mener leur combat, de le faire comme elles le faisaient avant, et aussi, comment dirais-je, et de la faire de la manière la plus saine possible. Parce que notre société et notre culture ne nous prêtent pas certaines formes de lutte. Parce que ce sont des formes de lutte qui se font ailleurs, mais pas pour l'instant chez nous. C'est bon.